asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. di jéggalu baat bi ak mën naa am bala ñoo daaneel di sëqat, waaye loolu lépp ñu jéggal ñu ko. ndeke yoo grippe bi moo dikkati, ma jàppoon ne soj la waaye grippe bi la. maa ngi koy faj nag, ñaan ngeen defal ñu ñaan yàlla delloo ñook sago si. ko defee ñu ñëw ci suñu waxtaan ak yéen. bala ñu koy def sax ñu am précision yu ñu yokkaat ci waxtaan wi rek, ndax léeg-léeg di ngay seen ci commentaire kàddu yoo xam ni ki koy wax dafa mel ne dafa xamul li xew. man nag ñi ma xam-xam nañ ne nekkuma nit ku pànk, koo xam ni kii foo ko fekk mi ngi lijjanti histoire ak i problème. bindoowuma noonu. nekkuma itam nit koo xam ni kii joxewuma cër. xam naa kenn ku nekk, muy góor di jigéen, di mag di ndaw, xam naa cër bi war sama digganteeg yow, te sama kéemtulaay kàttan danaa def lu cër boobu doxe. nekkuma itam nag kuy jaayu fit ak njëbur ba ku jóg ma dugg ci moom, déedéet. wax ji moom bari na, loolu moom d'accord naa ci. am na sax ñoo xam ne ñii dañuy jàpp ne léeg-léeg la ma wax jarul woon wax, jaralul leen ko, d'accord, moom naa cee wax. waaye man mii nga xam ne maay wax moom damay jàpp ne jaral na ma ko. aw ma jotuk lu dikk ma wax ca. lu ma wax rek sama yoon a nga ca, waxuma lu sama yoon nekkul. tudduma it nag ku waxul deful, déedéet. toog ci sa biir kër, sa biir salon di wax la ngay wax wala nga koy def, sama yoon nekk ko ca. wax naa leen ko ba tàyyi te duma tàyyi te di ko répété. ñett yi moom mooy suñum réew ak lépp lu ci aju nag, suñu diine ji ak valeur yi nga xam ne suñuy maama ñu ko donale. yooyu moom mënuma mucc ci ku ci teg baaraam. awma jotuk nag lu dikk ma wax ci. yaakaar ngeen ko, waaye am na sax loo xam ne di man léeg-léeg ma romb ko fenetal. kon loolu daal laa bëggoon mu leer rek, jarul di commenter, ndax man lu ma wax rek dama ko sentir. danaa lancer nag clin d'œil président Bachir Diomaye. démb dama gis benn photom bu rafet, tabarakallah. ma gis ko mu nekk nit ku normal. nit ku normal mooy nit koo xam ni kii daal saxul aw yaram wu jéggi dayo ci melokaan. nit lii normam mooy poids bu dul jur wéradi, du jur ñàkk sawar, du jur bu amee safaan bi rek, loolu moom docteur yi ñoo ko wax, waxuma ko. mooy am na problème. poids normal am na. poids normal nag laa ko gisee, macha allah, yal na ko yàlla lafal cat. président Obama nekk na fi ba jóge fi, bu ko neexee mu ne bokket di daw ba garde corps yi ànd ak moom. loola nag li koy maye mooy poids bu normal. poids bu normal nag moom la ñuy xaar ci gor su jànkonte ki jafe-jafe. lii ñu la yen àndul ak jëlu yaram. gis naa say lex soriwul ak sama yi di niroog la waaja di wax. kon bu ñu dawaatee ay fan wala ay weer ma seen ngay jël poids, mooy yaa ngi noppalu, te yow noppalu waratu la. sam xel dal na, sam xel waratu la dal. loolu moom clin d'œil la rek. fii ak ñetti at daal yaakaar naa ne moom aw yaram moom du feeñ ci yow. sinon ma jàpp ne rek la daloon Matar Tabara moomee fi jóge moo la dal. mujj na moom mu guuxi la xam ba léeg-léeg sax dañuy foog ne mer na, fekk merul, noonu la demee.
loolu it ak léeggan la rek nag ñu jàppee ko ñëw ci waxtaan wi. ma gis koo xam ni kii ma ngay defub discours di ci wax lu jëm ci président Bachir Diomaye ba wax ne ba mu ñëwee ak na mu defee dal ne ku fonk sa kilifa nga fonk ko. waaw loolu moom dëgg la, mën naa nekk ku fonk sa kilifa nga fonk ko. pourtant Ousmane Sonko mësula manqué de respect sa kilifa, mësuta manqué de respect sa kilifa, te fii nga taxaw jiiñ ko ne ko vulgaire violeur. nga xam ne loolu nga ko waxal doo jéggi siraat mukk te la yoowoo ko, xanaa moom mu baal la ko, xanaa mu baal la ko. nga taxaw di ko wax vulgaire violeur te moo kii ngay tagg tey naan ku fonk sa kilifa. kii tey jii lu mu doon yàlla suñu boroom la soob, waaye coobare Ousmane Sonko ko ci bari aka cee bari. man sama problème mooy yow ndax àddina dina mës a dox ba nga toog jàkkaarloo Ousmane Sonko di ko xool les yeux dans les yeux. Sénégal nag moom mën nañu lu ne, mën nañu bojj, mën nañu boxam, mën nañu bojj, mën nañu boxam, parce que li ëpp doole ci doomu aadama moom la ñu jël sànni fële, muy dignité, grandeur. situation yi bu ne mën nañ ci adapté, mën nañu taxaw ne ñuul na ba àgg ci kukk, gannaaw suba ñu ne weex na ba àgg ci tàll. boobu façon nag tegal fële jullit waxaalewu ma ko, ngor nangu ko. dégg naa ko it mu wax ne président joxe na fa ay instruction ministre de l'intérieur pour mu ñëw taxaw ci siyaara bi. loolu ànd naa ci, fu ay sénégalais di taxaw di fa daje, du pour ñoom ñooñee sax, waaye keneen ku dul ñoom, keneen ku dul ñoom. ndax sécurité des biens et des personnes kooku yamul ci benn groupe d'individus. fu ay nit di daje rek am na risque pour tout le monde. risque yooyu nag il faut que ñu indi service d'ordre bu ko gérer. loolu man ànd naa ci dans la limite du raisonnable. li ma d'accordul te musuma denc di ko wax mooy la mu ca teg yónnee na fi ndimbal. ndimbal dafa war a jeex ci alalu baadoolo yi. l'argent du contribuable n'est pas fait pour certaines choses. lu personnel, ngay gàmmu sa gàmm, wala ngay màggal sa màggal, wala ngay cant, wala ngay ziyaar, wala kon xanaa moos kuy ngénte ñu wax ko nguur gi muy indi njëkk ngénteel la, kuy tàkk ñu defal la ko, kuy dëj ñu dëjal la. loolu mooy war a am kon, parce que kenn ku ne sa bësa la ñor. dafa war a dakk. ba mu ko yónnee da ngeen ko waroon ni ko téye ko nag ñu tàmbalee réew mi ci ku xewle saw xew yaa koy lijjanti yow ak say bokk ak sa ñoñ ak say jege ñaale. alalu baadoole yi ñu bàyyi ko ca baytil maal. la taxoon ñu voté ko à l'Assemblée nationale, ministre bi taxaw ñu voté budget bi, na dem ca loola. tous les citoyens sont égaux devant la loi et devant la nation. tous les citoyens. ki juddu indiwaalewul bakkan di sénégalais, juddu ci ñaari sénégalais, daraje moom ji ñépp am moom la am. ki juddu laa wax indaalewul bakkan, statut bi sénégalais yi am la am au même titre. et ça me fait penser à Soufiane Sawri radiyallahu anhu. ba Haroun Rachid bindee ko leetar, waxoon naa ko fi, nettali naa leen ko, ku ko bëgg en français et en arabe soo ko tàppee gis ko. histoire bu amam solo la, bu ñépp waroon a mën a jànge. d'ailleurs defe naa les larmes de Soufiane la tudd. déedéet les larmes de Haroun. les larmes de Haroun. ku ko tàppee di nga ko lire, histoire bu pathétique. Soufiane Sawri, Haroun Rachid moo falu ne ñooy kilifay diine ya dem di ko ndokkeel. ba ñu demee nee na moom mu ubbi baytul maalil muslimin
jël ca xéewal ya jox leen. bind Sufyaan di ko invité waxaale ko ne ko ñooñu ñëw nañu jox naa leen la ma leen di jox. mu ne ko ndax loolu nga def jirim ya ca biir réew ma dañ la caa jox ndigal, ndax baadoolo ya dañ la caa jox ndigal, ndax jëtun ya ña seen jëkkër gaañu amuñu fu ñu sës dañ la cee jox ndigal, ndax ña feebar tëdd ca hôpital yi war a faju te fajuñu ndax dañ la cee jox ndigal, ndax ña nekk ci dëkk soxla ndox war a naan dañ la cee jox ndigal te amuñu ko, ndax ña amul centre de santé, ndax jigéen ñiy wasin ci kaw wës sareet yeeg ndax loolu dañ la cee jox ndigal. loolu lu jara laaj la te dafa war a dakk ak nu mu dakkee ci réew mi. Les parasites qui sucent le sang du peuple, c'est une race qui doit s'éteindre. C'est une race qui doit s'éteindre, fay complètement. ku xëy liggéeyal yaa xam, ku am sa tool ku la ca jàppale yaa xam, ku am sa loo mën a am lu lay dikkal revenu yaa xam, waaye dama ne ku am yi alali boppam liggéey ko ñàkk ko yéene la koo joxit baax na, waaye alalu réew mii nga xam ni askan wee ko bokk nañ ko bàyyi fa mu ne, su génnee na ñëw ci askan bu mu dem ci ay individualité. képp koo xam ni kii am nga fooy féete askan wi am nga fooy féete réew mi, képp koo xam ni amal nga njëriñ réew mi, am na lu réew mi warloo yow njukkal ca loola, am na lu réew mi warloog njukkal ca loola. loolu nag kon su boobaa duñu ko def nag lu doon aw sant wala aw tur wala ak mbooloo wala ab déedéet. kenn bañul nit am mérite ci réew ñu jox ko cër boobu. golo di bay baabun du dunde mën naa nekk di, waaye bu mu nekk ci alalu askan. golo gu mu neex bayal joxal baabun gu la neex kooku amuñ ci problème, waaye dafa war a jeex. loolu dafa war a jeex ak nu mu war a jeexe nag. dégg naa sax Ousmane Sonko naan nañ ko formaliser dugal ko ci budget li ñuy dimbalee diine ji jàkk kenn du ko tabaxati ci Sénégal ci alalu askan wi. ku am sa jàkk di ko tabax seet leen yéen jullit ñi su fekkee ne foofa jàpp ngeen ne dafa war a am jàkk ca koñ boobee jullit ña fa ne nañu daje seet bonne volonté yi nga xam ne ñoom ñor na leen ñu jël seen alal def fa. dañuy tabax daara nañ koy seet bonne volonté ya wala ku ci mën a jàpp ñu jàpp ba loola sotti, waaye alalu réew mi ñu bàyyi ko ca biir réew ma. état nag moom dafa warloog askan wi tabaxi école, tabax ay école publique yoo xam ne yii daf itam wàllu diine lay jàngale. kooku obligation la ci état, obligation la. du bokk ak nag lu privé, parce que école privée française yaa ngi fi, école privée arabe yaa ngi fi, école alxuraan yaa ngi fi, mais état loolu def ci war a def jëf joo xam ne ji ku ko gis xam ne kii alalu askan wi delloo na ko fi mu ko war a delloo. waaye nañ dem ci budget assemblée nationale ñu voté fa ku bëgg a gàmm ku bëgg a màggal ku bëgg a cant, kon loolu dootul dox de déedéet. alal jooju du pour loolu. ku mu neex ku mu naqari ku ko dégg noonu ko mën a dégge baax na, waaye dégg nga dëgg rek. kon dégg nga dëgg, awma problème ak kenn kuñ koy jox, waaye dama ni alal daal su fekkee ne dañ ko voté ci budget assemblée nationale, loi bi moo ko tëral. su dee dañuy yitte woo waxi loi daal lim ci wax wooy nañ ko dugal fa taxoon mu jóg, bi ci topp mooy kenn du woteel nit ki bàyyi moroomam, kenn du woteel ma Sàmba bàyyi ma Demba. buñ koy voté ci assemblée nañu seet ni ay ca warees na ko def ci lii ak ci lii ak ci lii, kon na maase te su boobaa nag dana indi complication, parce que est-ce que ñoo tolloole, est-ce que mbooloo meeg ak mbooloo mi ak daara jeeg wala école beeg wala loolu est-ce que ñoo tolloo, kon suñu boobaa pëcc xoo day daal di indi. kon nag na ñépp maase yem, alalu askan buy génn na dem ci yittey askan wi. ñu ne dem na ci hôpital kenn du ko weddi, dem na ci école kenn du ko weddi, dem na ci orphelinat kenn du ko weddi, dem na ci lépp loo xam ne lii askan wi yow boo ci duggul sa doom dugg ca wala sa doomu dëkkandoo dugg ca, day laaw ba teq la.
dem na ci tëli, dem na ci forage, dem na ci subventionné ay denrées nga xam dañuy wàññi njëg yi. yooyu yépp mën nañ ko nangu, waaye leneen lu dul loolu ak tooñ dong lay tudd. kañ ko defal ak ka ko def yépp danañ ko layoog suñu boroom. amul xaaral ma dem dellu si li may wax waxewu ma ko sama bakkan. ko defee ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.